Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليزوا بهذا الجلال والإكرام رواه الترمذي. عن أنس yal na yàlla dolli ci moom ngërëm dolli ñu ko fayal. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alizu bi haazal jalaali wal ikram. yonent bi nee na alizu na ngeen di sax, na ngeen di baril, na ngeen di góorgóorlu ci farlu di baril lool lu ngeen di wax yaasal jalaali wal ikram. yonent bi digal nanu ñuy góorgóorlu di farlu ci di baril lu ñuy wax yaasal jalaali wal ikram. mbokk yi, yaasal jalaali wal ikram dafa bokk ci asmaul laahil husna nga xam ne mooy tur yàlla yi nga xam ne yu gën a yu sell yu rafet yi, moom yaasal jalaali wal ikram daf cee bokk. moo tax di ko wax lu bari yonent bi wax na ne dana leen dimbali ci gën leen a jegal seen boroom, dana leen dolli ak leer, baax na lool ci ngeen koy wax. moo tax mu digal nu ko ci képp ku ko man rek muy faral di ko bari lu muy wax. waaye mbokk yi, yaasal jalaali wal ikram itam mën nañoo jànget ci ne dafa bokk ci ismullahi al-azam nga xam ne turi yàlla yi nga xam ne moo gën a gaaw ci nit kuy am mbir yu muy sàkku ci digganteem ak boroomam. loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a gaaw. loolu nag mbokk yi moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal ñu ko mu nekk nag loo xam ne lu mat a farlu la ci di ko def, lu mat a góorgóorlu la itam ci di ko def. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne alizu bi yaasal jalaali wal ikram, na ngeen di sax tey góorgóorlu ci di baril lu ngeen di wax yaasal jalaali wal ikram. mbokk yi, xadis la bu gàtt lool waaye bari lool ay njëriñ yu mu làmboo. kon yonente bi mu ngi ci soññaat ci ñuy gën a góorgóorlu ci farlu ci lépp lu ñuy may aw yiw, ndax nañu xam ne dañ koy faral di wax ci jataay yu bari. ëllëg doomu aadama bi sax boo xamee ne làqu na ba dem bar sax dana fa soxlawoo ay yiw, lu mu fa mën a yóbbaale du doy ci moom. moo tax kon nit ki jamono bi muy dundam gi promotion lay doon ci moom. lépp lu mu mën ci def lu baax rek na ci góorgóorlu def ko ngir ëllëg mu mën a doon lu koy sauver, ëllëg mu mën a doon loo xam ne dana ko mën a jariñoo. du bokk ci jataay yi doon rëccu wala dikkam gi wala nekkam gi àdduna, dundam gi mu nekk dund gu muy rëccu. kon doomu aadama war nay fexe ba ak dundam mu feesal ko dell, bis yi mu feesal ko dell, weer yi mu feesal ko, at yi mu feesal ko. bu ko defee dundam gépp day mën a fees ci ay ngëneel ak lu baax. te lu baax nag kenn du ko xeeb, rawatina yu mel nii. kon nañuy gën a góorgóorlu ci di sax ci di rafetal, waaye sax itam ci di wax yaasal jalaali wal ikram, di ko baril ndax lu am solo la. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal ñu ko. mbokk yi, fii la ñuy wàccee kàddu yi di leen dox daje ba suba insha allah ci waxtu ci beneen hadis. in uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.